seetaan ngir nga am yeneen vidéo yi abonné wul nga laal cloche notification bi nga aimé vidéo yi te nga partagé ko. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñu nañ ak yéen ci seen yóbbalu suba ngeen di ci ànd ak seen mbokk Xaadim Amar altine ak talaata bu jot tey nag ñu andi aaya suñu boroom subhaanahu wa taala bi muy wax ni saharal fasaadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi nnaasi li yusiqahum ba'da allati amilu la'allahum yarji'un suñ boroom subhaanahu wa taala dafa bëgg a wax ni ista'lana al fasaadu fil barri wal bahri ay fasaadul maayisahum wa nuqsaha wa xululul afaati biha wa fi anfusihim min al amraadi wal waba wa xayri dalika wa dalika bi sababi ma qaddamat aydihim min al a'maali al fasaadati al mufsidatun bi tabxiha kon saharal fasaadu mooy yàq mooy gàllankoor mooy nattu mooy li nga xam ni mooy tiis dal na ci kaw bar ak baxar mooy jéeri ji ak géej gi ñi nekk ci géej gi am nañ natt ñi nekk ci jéeri ji am nañ natt yàq ga mbonte ga siiw na fa seen alal ya seen mbënd ya seen feebar ya tiis yi leen di dal feeñ na ci àddina suñ boroom di yabal ay wiris ñuy song nit ñi muy yabal ay ñàkk alal di yabal ay agresseur ñuy song nit ñi loolu lépp nag dara waralu ko bi ma kasabat ay dinaas li ko waral mooy nit ñi liñ nekk di def te suñ boroom subhaanahu wa taala tere leen ko waaye liñ nekk di wan ginnaaw te suñ boroom subhaanahu wa taala digal leen ko yàlla dina nattu nit te dara taxut mu nattu ko bi ci njëkk mooy li nga xam ni nit ki moom moo ko gàllankoor ci boppam mooy nit ki moo ko def ci ay tooñaange nit ki moo ko def ci ay mbonte suñ boroom subhaanahu wa taala daal di jël loolu delloo ko rek mu nekk ak yàq ak tiis gu xew ci jamono ñi ngi dooleel góor jigéen benn ñi ngi dooleel njaaloo ñi ngi favoriser waxi doomu aadama yi bàyyi wax suñ boroom subhaanahu wa taala ñi ngi yittewoo yeneeni yar yu bokkut ak yar bi nga xam ne moom la ab jullit war a yaroo dindi ngor dindi lislaam waaye jëmbat ak ñàkk ngor jëmbat ak ñàkk jom jëmbat bëgg lu yomb jëmbat daal loo xamee ni lépp suñ boroom subhaanahu wa taala daf koy tere yàlla suñ boroom feeñal ay nattoom feeñal tiis bu ko defee nag loolu daal di siiw ci àddina bi te fekk booba ñun ñoo ko def waaye tamit yàlla jublu ci ku nekk mu xamal la say jëf ku nekk mu ni la lii kat ak fay la goo xam ni dañ la ko fayee ci say jëf ci sa àddina rek waaye nag dara taxul nag ngir yàlla jàjjiwaat nit ki ngir yàlla waaraat doomu aadama yi ndax ñu dellu si ci mbirum suñ boroom subhaanahu wa taala waaye dara taxut rek mooy loolee ñu doon fàggu ci seeni loxo muy wërsëg wu lewut wa
waaye tamit muy matériel yi nga xamee ni ñoom defoon nañ ko. boo xoolee matériel yi nga xamee tamit nit ñi def na ko fàgg ko ci seeni loxo muy oto yi muy moto yi avion yi bateau yi waaye pétrole yeeg yooyu suñ borom subhanahu wa taala daf ciy lor nit ki ndax nit dina yor oto mu def sokk yàlla nañ ci yàlla musal moto yi mi ngi rey nit ñi maanaam daal kon nga xam ni lépp lu suñ borom di lore nit ki rek daanaka nit ki moom moo ko fàgg woon ci loxoom. wama asaabakum min musibatin bima kasabat aydikum wa yaxfa an kasir loolu tamit suñ boroom subhanahu wa taala moom moo ko wax. amul benn natt amul benn musiba buy dal nit moo xam suba la moo xam ngoon la moo xam bëccëg la moo xam yoor yoor moo xam ci biir guddi gi la waaye daal amul luy dal nit mu jóge ci asamaan mu jóge ci suuf suñ boroom subhanahu wa taala mu teg ko nit lu dul nit ki moom moo ko fàgg woon ci boppam. moo tax feeñ ci jamono nit ñaa ngi tooñ nit ñaa ngi bokkaale nit ñaa ngi tur deret nit ñaa ngi noonoo nit ñaa ngi ñàkk barke nit ñaa ngi ñàkk mbay mi meññit yi di wàññeeku dund bi di seer loolu lépp mi ngi amee ci bi ma kasabat aydi naas ndax kat ñun ñoo wan ginnaaw suñu borom subhanahu wa taala ñoo bàyyi ndigali suñu borom subhanahu wa taala ñoo topp li ñu neex moo tax suñu borom subhanahu wa taala teg ñu natt moo tax wa ma asaabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yaxfu an kasir loolu daal suñu borom subhanahu wa taala moom moo ñu ko xam. léegi nag lan mooy solution bi. istaghfiru rabbakum du man maa ko yor du yow yaa ko yor du kee moo ko yor kan moo ko yor suñu borom subhanahu wa taala kon nag nañu ànd ak ñëpp dem ci suñu borom subhanahu wa taala mu jox ñu solution ñu déglu suñu borom ban solution la ñuy jox. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا صدق الله العظيم. kon solution suñ borom subhanahu wa taala mi ngi noonu suñ borom nee na solution bi du lenn lu dut ngeen jéggalu ngeen tuub ngeen dellu ci suñ borom subhanahu wa taala ngeen rectifier seen jëf yu ñaaw waaye nag ngeen toppaat nekkaat ca di def lu baax bu ngeen ko defee daal suñ borom subhanahu wa taala dina leen delloo lépp lu ngeen yoroon dina delloowaat nit ñi seen kattan wéral seeni cër waaye nag dana tamit dindi wiris yi dana wàcce ndox mi danañu jox ay njaboot njur mi ni mu wàññee ko jafe-jafe yooyu yëpp suñu borom subhanahu wa taala nee na dinañu ko teggil kon sax da ngay gis ni ndekete ki te am doom bu tuubee dellu ci suñu borom subhanahu wa taala mu ñaan suñu borom subhanahu wa taala suñu borom mën na koo jox loolu kon daal mbay mi dina naat xéewal yi di kat ba pare nag suñ borom defaral ñu àjjana joo xam ni nag ay dex dafa nekk ci suuf bu ëllëgee yawmal xiyaam kon daal solution bi rek mooy dellu ci suñ borom subhanahu wa taala. mbokk yi ku nekk war ngaa delluwaat ci yàlla war ngaa tuubaat war ngaa jëmaat ci suñ borom subhanahu wa taala lépp loo ñàkk rek taxool di tuub taxool di jéggalu suñ borom subhanahu wa taala lu mu yàgg-yàgg suñ borom dana xëy teggi nattu ya dana xëy rek andi wërsëg wa dana xëy neexal lépp ndax sa tuub gi nga taxoo sa toroxlu gi nga tappoo ci suñu borom subhanahu wa taala kon loolu moo nekkoon jàngat bi ñu doon indi ci saharal fasadu nag bu ko defee ñu bàyyi ñi indi commentaire yi bu ko defee ñu mot li ci des mu nekkoon seen yóbbalu suba ngeen di ci ànd ak seen mbokk Xaadim Amar lu jub ci wax ji suñu borom subhanahu wa taala li dëng man jaam bi ko doon wax maa juum yàlla fajal soxla yépp mbooleem jullit fu man di nekk mbooleem doomu aadama soxla yi yàlla fajal ko tawat yi yàlla saafara ko ñi dem barsàq yàlla yaram leen
ñi nekk ci loxoy yoon yal na leen ci yàlla dindi bu fekkee lañ fa duggee woon ñoo ko def la taxoon ñu ba bañ ko defee suñ borom nattul leen ba nattu ba jeexee bañ génn yàlla buñ ko defaat ñi nga xam ne dañ leen a tuumaaloon ñu leen tuumaal yàlla buñ ko defati tuuma ji yàlla na teggeeku ci seen kaw ñu set wicc aqulu bi hawli hasa wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñëw nañ ak yéen ci seen yóbbalu suba ngeen di ci ànd ak seen mbokk Xaadim Amar tey nag ñu fas yéene waxtaane li nga xam ni mooy ragal yàlla jële ko ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ittaqillah xaysuma kunt na ngeen ragal yàlla fu ngeen mën di nekk nag bawul fenn xaysuma kuntum wala xaysuma kunta bu mu ci mën di doon foo mën di nekk yow kenn ki wala boog yéen mbooloom fu ngeen mën di nekk loolu bawul benn place ci ragal yàlla. ragal yàlla nag dina tax nit ki mucc ci àddina dina tax nit ki mucc ci àllaaxira waaye tamit dana tax nit ñi nekk ci jàmm su fekkoon ni ñiy dund ci àddina ñëpp dañoo ragal yàlla kon du am benn violence wala benn jaay doole wala benn fuqarti nguur wala benn fuqarti alali jàmbur wala nguur di jël tooli jàmbur loolu lépp du mën a am li tax mooy ragal yàlla gu daj kàpp yow mi nga xam ni danga ragal suñu borom subhanahu wa taala saa boo duggee ci sa néeg yaa ngi xalaat foofu yàlla mi ngi lay gis googu mu lay gis dalay dàq ci lépp loo xam ni yaa ngi koy jëf du nekk loo xamee ni lu mu tere la waaye lépp loo xam ni yaa ngi koy jëf day dugg ci ay ndigalam ndax kat suñ boroom subhanahu wa taala ifhal la tafhal foofu lay dunduloo jaam bi defal ak bul def su ko nee defal mu bañ a def ragalut kaka sant su ko nee bàyyil bawut ragalut kaka sant kaka tere kon sag ragal yàlla dëgg-dëgg yaa ngi koy natt ci say jëf wa'budu rabbakum wala tushriku bihi shay'an jaamu leen seen borom te bu leen ko bokkaaleek dara soo ko defee noona nga defee ko noona nga jaamu suñ borom su ngir jëmmam ja waaye nga bañ koo bokkaale ak kenn yow yaa ngi ci ragal yàlla laa tafalu shay'an bu leen def dara nga bañ a def dara kooku ci ragal ki la tere la ifal nga def kooku ci ragal ki la digal la waaye laa tafal nga ba loolu ragal ki la tere la yàlla suñu borom subhanahu wa taala dafay wax ni yaa ayyuha nnaasu taqu rabbakum allasi xalaqakum yéen ñi nga xam ni ay nit ngeen yu nite ragal leen seen borom bi nga xam ni moo leen bind te bind googu nag yemul ci bind leen yéen génération bii ma jàkkaar lool waaye moo bind génération ba leen jiitu woon waaye tamit génération bi ngeen fii bàyyi moom moo leen di bind kon suñ borom subhanahu wa taala dafay bëgg nit ki rek mu ragal ko ci ay jëfam ci def ay ndigalam mu ragal ko ci ay jëfam ci bàyyi ay tereem yaa ayyuha alladina amanu laa taqrabu zina yéen bu leen jege njaaloo dawal bu ko jege ndax bu fekkee da ngaa ragal suñu borom subhanahu wa taala dana la tax nga daw ko
ndax xam nga la cay fekk ëllëg ak i mbugalam. waaye tamit aqimu salaat, taxawal leen julli, yow demal nga julli ndax xam nga boo julliwut la la cay fekk. kon loolu mooy ragal suñu borom subhanahu wa taala. laa tazlimu, bu leen tooñ. kon nga dem tooñ sa moroomu doomu aadama, jël alalam, wala nga wax ko loo ko wërta wax, wala nga def ko loo ko wërta def, kooku ci ñàkk ragal suñu borom subhanahu wa taala. waaye bu leen tooñ ngay sàmmoonteeg àq jooju ngir suñu borom subhanahu wa taala, kooku ci ragal ka la bokk. mi ngi mel ni rek su nguur ne bu leen tekki seen masque yi, aj leen ko. ndigal googu ñu la digal nga takk masque, bu fekkee yaa ngi xam ni kat ndaw buur yi ñi ngi lay gis, muy police yeeg gendarme yeeg xeet yooyu, yow da ngay aj sa masque doo ko tekki. ndax lan? xam nga ni ñi ngi lay gis te kon mën nañ laa teg fitna. noonu nag la suñ borom subhanahu wa taala defal, fu ngeen mën di nekk rek suñ borom subhanahu wa taala mi ngi leen di gis. kon comme mi ngi lay gis nag, yow kon kooku boo defee lim la tere, fitna mi ngi lay dal. waaye soo bàyyee lim la digal, yaa ngi dugg ci fitna. kon war ngaa xam fitna bari ci fekk. kon daal ragal suñu borom subhanahu wa taala dana tax nit ñi mboolem xeetu violence yi ngay dégg, mboolem tooñaange yi ngay dégg, mboolem lu mën di xew ci réew mi ak ci àddina bi, mboolem bonte yépp ngay gis, ñàkk ragal suñu borom subhanahu wa taala moom moo ko andi. kon yàlla nañu yàlla defal ak ragal ko. bu ko defee kon ragal suñu borom subhanahu wa taala dana tax nit jël alalam di ko dimbalee moroomu nitam, ndax bëgg suñu borom subhanahu wa taala bañ koo teggal ko ay jafe-jafeem, teggal ko ay fitnaam, waaye bañ koo mbugal. dana tax suñu borom subhanahu wa taala bindal ko ay tuyaaba. waaye ragal suñu borom dana tax nit ki delloo alali jàmbur ji mu jëloon, dana tax nit ki delloo àqi jàmbur ja mu jëloon, ndax ragal suñu borom subhanahu wa taala fitnaal ko, te bëgg suñu borom subhanahu wa taala defal ko yiw te bañ koo defal ay fitna. kon mbokk yi, loolu mooy li nga xam ne mooy ragal yàlla, di tomb bu gàtt bu matay gendeeku bu baax. nit ki war cee xóotal, war a toog xalaat dëgg-dëgg ci digganteem ak boroomam subhanahu wa taala, mu xool ndax moom ragal na yàlla wala ragalul yàlla. loolu nag nit ku nekk yaa koy xamal sa bopp, nit ku nekk yaay natt sa bopp ci sa digganteeg sa boroom subhanahu wa taala, nga ni man mii kat ku ragal yàlla la, wala nga ni man mii awma dara cee ragal yàlla. ndax soo wéetee ba war a jëf rek ci ngay xam dëgg-dëgg nag li nga war a jëf, yow ànd naa ku ragal yàlla wala déet. mu nekkoon seen yóbbalu suba, ngeen doon ci ànd ak seen mbokk Xaadim Amar. li jub suñ borom subhanahu wa taala la, li dëgg man mi koy wax la. yal na yàlla fajal ñu suñu soxla yépp, yal na yàlla saafaraal ñu suñuy way tawat, yal na yàlla may liberté suñuy way ñi nga xam ni yoon da leen a féete, yoon da leen a teg loxo, caabi féete leen ginnaaw. yal na yàlla may leen ñu am liberté. ña ca defoon ba dugg, yàlla buñ ko defati, buñ génne yàlla nañ ànd ak jub. ñañ tuumaaloon, ña leen tuumaaloon, yàlla nañ bàyyi tuuma ba, te tuuma boobu yàlla na teggi ko ci seen kaw, ñu nekk ci jàmm. te buñ génnee yàlla buñ jegeeti loo xamee ne ay tuuma da leen cay fekk. ñi dem barsàq yàlla yërëm leen. aqulu bi hawli hada wa astaghfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin. assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.